ñaareelu laaj bi yaa ngi may laaj réewum Égypte ban réew moo ko notoon ban réew moo ko colonisé woon loolu tontu bi du jafe ndax Égypte Angleterre moo ko yëlifoon. Angleterre wala li ñu naan empire britannique ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo songoon réewum Égypte bi ñu ko songee nag dañu ñëw jéem ko teg loxo ñu ngi tàmbali foofu atum 1882 ci fukk ak juróom-ñeenteelu xarnu Égypte ci la ko anglais yi ñëw song ci guerre bi nga xam ne dox na diggante Angleterre ak Égypte. Égypte nag ba ko Angleterre songee ca 1882 daanaka dafa nekk ci réew mi dafa toog ba 1956 1956 kon Égypte bi muy am indépendance ñeenti at rek la njëkkee am indépendance réewum Sénégal 1956 voilà kon anglais yàgg nañ fa de def nañ fa juróom-ñaar fukki at ak ñeent def nañu ko foofu. xaj na da nga ne ma lan moo waraloon anglais yi song ko tubaab bi moom fu ñu amul intérêt duñ fa dem tubaab fu mu amul tono mooy bénéfice fu mu amul ab tono du fa dem voilà loolu moo waraloon nag Angleterre ba muy dem foofu dafa am lu ko taxoon jóg dëgg-dëgg. xam nga li ñu naan canal de Suez canal nag bu ni ngeen ko xamee comme canal yi ngeen gis ni ndox yi di fa jaar géej gi ñuy wax Bahrul Ahmar ñi jàng arab tuuti ci juxuraaf Bahrul Ahmar mooy géej gu xonq gi noonu lañ ko tuddee donte ndox mu xonkul sax wante waxin la aw tur wuñ ko jox la rek mu ngi ni ngeen di déggee Lac Rose rek voilà noonu la demee. mer Rouge boobu ak mer Méditerranée moo jaar diggante Afrique ak Europe nga xam ne juróom-ñaari réew ko séq ñetti continent ko séq ñaar fukki làkk ak benn ñoom la ñuy làkk ci li wër mer Méditerranée boo fa jógee nag war a dem Asie boo bëggee jaar Asie beneen continent romb Europe jaar diggante Europe ak Afrique bëgg jàll Asie kanalu Suez boobu ngay jaar te foofu ci suufu Égypte la loolu la anglais bëggoon contrôler bañ bëggee contrôler canal de Suez boobu yoon la boo xam ne mënul ñàkk parce que Angleterre fekkoon na mu coloniser Inde ba pare Inde mi nga xam ne tey jii nii gannaaw Chine mooy réew bi gën a bari aw askan ci àdduna bi lu mat 1,4 milliard doomu aadama di fa yeewoo tey Inde googu Angleterre colonisé woon na ko léegi nag pour mu jógee Europe dem Inde nga xam ne mu ngi ci Asie warul woon départ di wër Afrique di jaar ci bëj saalumu Afrique dem ba ca suufu Afrique du Sud wala South Africa ngir door a jël mbambulaan gi ñuy wax océan Indien door a wiire ji jëm Inde yoon bu dafa gudd ay weeri weer nga koy daw ci bato ñu ne nag comme canal de Suez bi yoon la bu ñu fa mbëkkee rek jaar noonu dañu duggi Asie directement kon moo gën a gàtt moo gën a néew ay frais kon ci yow muy voyager war a dem Inde di fa jëlee ji am koom di ko indi Europe donc yoon bi gën a gàtt moo gën a gaaw moo ëpp tono fuuf ci ñun ñu ne kon faaw ñu jël canal de Suez bi ci égyptien yi donc calcul stratégique la woon point la boo xam ne mënuñ ko woon ñàkk jël mu ngi mel ne rek ngeen ne man dama bëgg a dóor FC Barcelone faaw ma fexe ba Pedri ak Frenkie de Jong duñu dox ci milieu terrain bi parce que bu ma leen nërmelee ba nangu foofu rek danaa mën a danaa mën a jàll ca défense bi nga xamante ni ku ne xam na ne baaxul jamono ji waaye d'abord premier problème bi mooy premier rideau défensif bi mooy milieu terrain bi donc il fallait que ñu mbëkk Égypte foofu jël canal de Suez ci moom d'abord kon réewu Égypte mujj na nekk liñ naan réew moo xam ne Angleterre mujj na ko jël liñ naan protectorat nag du dara lu dul li muy tekki bon ci wàllu diplomatie ci wàllu relation internationale mooy protectorat mooy réew mi man maa koy protéger fi mu toll nii mu ngi mel ni ma ne Birane Gueye ñëw na taxaw mu ne Malick mii kat ku ko laal man nga laal kon ñi ragal Birane yëpp dootuñu wax Malick sa bët bi suufa ngi ci Angleterre ne nag Égypte mi nag léegi sama laaf tiim na ko sama suufa sama xarita sama waay la man ak moom ñoo lëngoo leer na àdduna bi yëpp yëg nañ ne léegi Égypte ku ko laal Angleterre loolu mooy protectorat kon Égypte dafa nekk protectorat anglais daf ko nekk mais terewul yooyu jamono Égypte ab diiwaan la woon boo xam ne mu ngi bokkoon ci empire ottoman mooy nguur gu mag googu nga xam ne waa Turquie ñoo ko moomoon nga xam ne nguur gu yaatu woon la gu bari woon doole ay jamono empire ottoman yi nag notoon nañu Égypte mais dañ ko bàyyi mu nekk ab diiwaan maanaam ci biir nguuru Turquie googu ñu naan empire ottoman
ba mu ko doonee nag ci la ko Angleterre ci yooyu jamono ci la ko Angleterre song kon Angleterre song na Égypte 1882 ba 1814 Égypte mu ngi bokkoon ci empire ottoman boobu nga xam ne ñoom ñooy waa Turquie gannaaw bi nag ci la ko Angleterre door a def nag protectorat ne léegi nag yéen waa Turquie yilifatu leen Égypte léegi maa ko yilif loolu mu ngi tàmbali atum 1922 ci la anglais nag commencé contrôler armée bu Égypte daal di fa indi ñoom itam seen soldats yi bopp ngir sàmm seeni intérêt yi ñu fa am ci suufu Égypte rawatina canal de Suez bi nga xam ne moo leen gën a yitteel ndax ñeneen ak ñeneen mënoon nañ ko bàyyi xel jëm koy jël ci anglais yi te su boobaa dana tax anglais yi buñ fa jaaratee soit dañuy fay galak wala dañuy wiire ji yoon wu gudd ngir jaari bëj saalumu Afrique loolu tax anglais teg fa seeni soldats seen soldats yooyu nag ñëw nekk ci suufu Égypte comme ni nga gisee armée française nekkoon fii Sénégal nekkoon Centrafrique nekkoon Djibouti nekkoon Gabon nekkoon Côte d'Ivoire yooyu yëpp nga gis ne ñu ngi fiy départ di jël seeni soldats di yóbbu Burkina génn na leen ña nekkoon Niger jógee nañ fa ña nekkoon Mali noonu gis nga Sénégal bu yàggul armée française jógee na fa loolu la quoi loolu nag bi mu amee britannique dañ fa teg seeni soldats di ko contrôler léegi enjeu yi lan la woon lan lañ ci jublu woon dëgg-dëgg ak objectifu colonisation britannique lan moo doon seen jubluwaay lu taxoon ñu bëgg jël Égypte gannaaw canal de Suez boobu nga xam ne point stratégique la bu ñëpp soxla mais dañ bëggoon itam réewu Angleterre digganteem ak Asie réew yam fa am lu mel ni Inde lu mel ni Pakistan lu mel ni Bangladesh yooyu yëpp nga xamante ni menn réew mu ngand la woon ci jamono réew moom ku ko yor dafa jël ay intérêt yu dul jeex doo bëgg luy dogaale yoon bi loolu benn la ci mais ci wàllu koom-koom itam réewu Égypte dafa yoroon ay bor yu diis gann ci ay bor la defoon loolu nag taxoon na comme Angleterre bu ñëwee borom doole la mën na ko tax mu fayal ko ay borom ba kenn dootu ko sonal ci fayum bor mu ne ah kon anglais yi dañuy ñëw mën fee toog mais buñ ñëwee itam dañuy mën a sàmm seeni investissement seen alal dañ fa dugal ñu mën ko sàmm lu mel ni itam nag dem nañ ba Égypte ba borom yi bëree bu bëri Angleterre wax seen njiit li nga xamante ni moom mooy Ismaël Khedive ñu daal di ne ko nag kon part yi nga am luy sa wàll ci canal de Suez bi cër yi nga ci am parce que anglais yi moomuñu woon lépp waaye li ci Égypte moom ci canal bi yow da nga ñu koy jaay léegi ngir nga mën a fay say bor loolu nag moom la premier ministre britannique bi ñuy wax Disraeli loolu la daal di réussir ci atum 1875 loolu la def 1875 ba 1882 juróom-ñaari at gannaaw ko ci la Angleterre door a ñëw foofu parce que fekk na déjà li wolof naan ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa Angleterre jënd na li Égypte moomoon ci canal bi bokk ko ak moom di ko gérer fi mu toll nii kenn ku ne am ci ab cër ci wàllu politique nag lan lañ ci séentu ñoom anglais yi maanaam seen teewaay foofu ci suufu Égypte daf doon renforcer teewaayu européens yi ci biir Afrique waaye tamit dafay néewal doole yeneen puissance yi nga xam ne ñu doon xalaat lu mel ni ku mel ni France wala ku mel ni Belgique nga xamante ni ñu doon bëgg a yokk seen doole ci diwaan boobule. armée Égypte bi moom it nag nekkoon armée bu xarañ lool dugal na loxoom ci guerre bi nga xamante ni anglais yi ñu ngi ko doon amal contre ki ñuy wax Mahdi nag buur la woon wala boog guerrier bu mag la woon bu nekkoon ci suufu Soudan. bon loolu mu ngi dox diggante 1881 ba 1899 fukki at ak juróom ñett Mahdi bi sax dee na 1885 ñeenti at gannaaw bu ñu ko songee ñoom ci lañ ko mujj faat waaye ñi ko wuutu ca nguur ga foofu ci réewum Soudan ñoom dañoo mujj di wéyal xeex bi ak égyptiens yi mais égyptiens yi tamit anglais yi ñoo làqatoon ci seen gannaaw doon leen dooleel aussi loolu aussi donc égyptiens yi ñoo anglais yi ñoo bokkoon di xeex ak Mahdi bi nga xamante ni moo nekkoon Soudan. kon réewum Angleterre bu jotee ci réewu Soudan soldats yi Égypte bokk nañ ci ñi leen jàppale ba ñu gañe ay xeex yu bari xeex bu mel ni guerru Atbara wala xeexu Omdurman nga xamante ne mu ngi am ci atum 1898 nag dafay ñëw ñaari at gannaaw victoire bi nga xam ne Éthiopie amoon na ko ci kaw italien ya atum 1896 kon loolu moo waral anglais yeeg égyptiens yi am ndam lu mag ci kaw soudanais yooyu nga xamante ni Mahdi moo leen jiite woon ak ña ko fa wuutu gannaaw bu ñu ko faatee ci 1885 ñu wëy di xeex ak égyptiens yeeg anglais ba atum 1898 mbokk yi moo tolloog biñ tubaab yi di jàpp Samori Touré
Samori Touré 1890 lañ ko jàpp ca camp ba mu nekkoon ca Guélémou. Samori mooy buur bu am ñaari nguur yu bokkul fuñ ne. am na nguur fii ci suufu Guinée ba mu xeexee tubaab yi ba nërmeel leen sonal leen trop mu xam ne ñii duñ ko bàyyi ndaree ñu jàpp ko wala ñu faat ko ci la daal di toxalu ba ca bëj gànnaaru Côte d'Ivoire defaat fa geneen nguuram foofa nag lañ ko bettee ci camp ba ñuy wax Guélémou fa lañ ko jàppee daal di ko yóbbu réewum Gabon mu def fa ñaari at door a génn àdduna. kon loolu rek laa leen bëggoon indil ci tontu bi jëm ci mbirum Égypte waaye dinaa la wax ne la armée égyptienne ak armée anglaise bokk nañu nërmeel itam ay soldaaru France yu baree bari gars yi duñu bëgg di ko wax mais li ñuy wax guerru Fashoda dëgg-dëgg lu am la bi mu amee nag nekk na loo xam ne français yi dañoo bëggoon lawal seen nguur ci biir Afrique jëlee ko Dakar ba Djibouti anglais yi dañoo bëggoon lawal seen nguur ci Afrique jëlee ko Caire ca Égypte ba Cap ca réewum Afrique du Sud kii ne damay jël fenku ba soowu muy français yi anglais yi bëgg jël bëj gànnaar bu bëj Saalum maa séddoo Afrique loolu lañ bëggoon waaye nag ñoom ñaari ñooñu dañoo mujj dajee fële ca nga xamante ni moom mooy réewum Fashoda ci réewum Soudan fa lañ mujj dajee mais français yi dañoo mujj rek ab diir boo xamante ni armée bu Égypte dafa wan gannaaw armée Mahdi yi nga xamante ni ñoo doon laalante ak français yi foofu jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy mahdiste yooyu waa Soudan yi ngir wër ndombo armée française ba finalement anglais yi dañoo mujj rek gagné soudanais yi foofu wante égyptiens yi parfois kon daan nañ ànd ak anglais yi mais parfois itam ñu daal di jàppale ji seen mbokk soudanais yi nekkoon foofu ngir dimbale leen ci xare bi ñu doon xare ak français yi nga xamante ni bañ jógee Dakar jëm Djibouti foofu la ñu bëggoon taxaw waaye tombeek nag Mahdi yooyu doon xeex ak anglais